Sénégal état yi ci àddina bépp lay jëflanteel amu ci xàjj ak seen kàddu yi le président Ousmane Sonko yëkkati tey fële ca ECAD ca conférence ba mu doon séq ak Jean-Luc Mélenchon moom daal président Ousmane Sonko nee na ba mu nekkee opposant lam daan wax ci ne Sénégal ku muy jëflanteel réew mu manti doon moo xam France la wala keneen da cee war a gis boppam maanaam gagnant 50-50 tey jii la ko gën a wax tey jii la ko gën a gëm te tey jii la ko gën a défendre nekkul ne day ñëw ci pouvoir rek réalité ay li ñuy tuddee réalité pouvoir jàpp ko déedéet wax na ni daal Sénégal képp ku muy jëflanteel da ciy gis boppam bu baax a baax moo xam France wala keneen Sénégal it ubbalul boppam kenn buntu yëpp la ubbi ci réew yëpp moo xam France la wala yeneen réew yi ci Seydina Ousmane yàlla na yàlla dëgëral président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Seydina